nan koo am nag rawatina ci tàbbal géej article 80 façon ba nuy tabbee maire ak député waaye tam dooleel ka jiite opposition te loolee lu am solo la nag ngir mën a doxal contre pouvoir cim réew fépp taw feex naan nañu taxawal ab commission bu concertation politique inclusive ma nga naan nit ma ngay rafetlu jéegoy premier ministre ngir améliorer nag gouvernance gu baax waaye tam naqarlu bu baax a baax dysfonctionnement yi nga xam ne am na ci administration bi coowal Azer la ma nga naan na leer l'observateur mel ni ku naan man la war a leer ci réew mi dafa bari bokk na ci marché woto yi suukaru koor yéen ñuy wax am na ci assemblée nationale rawatina nag ndimbal ci tabaski gi am ci assemblée waxtu woowu mani la El Malick Ndiaye def patt waxul yeyul yàbbiwul tiital assemblée nationale diggante stratégie la nekk wala sikundiig en tout cas Abdou Mbow ma ngay naqarlu marché ba nga xam ne teey na xel la cay xeeñ neexul te mu jëm nag ci ay woto booba tribune yéene kaay naan maan CRD bay waajal màggal bu Touba Serigne Bassirou Abdou Khadre day ma ngi cay rafetlu ba maar de Italie Dakar Times naan maan ay wa am diggante Iran Israël Alain Chouet ex-DGSE wax na ca xam ne ni nag daanaka guerre bi ci boppam xeex bi ab xeexu suuf la boo xam ni mënee su ko naatable Tribune Sport daal di ñëw ci Cheikh Ba ci candidat yu Ligue ak fédération sénégalaise bu football Cheikh Ba nga naan avenir bu football bu réewum Sénégal dees na ko tabax nag ci ay fee yu dëgër këcc dees ko tabax ci ay chiffres yoo xam ne yu leer la dees ko tabax ci ay actes yoo xam ne yu wóor la waaye deesu ko tabax nag ci ay slogan yoo xam ne wax kese la jëf bokku ca waaye tam deesu ko tabax ci ñoo xam ne daanaka seenu biir la ñuy nekk daal nguufaan ca Cheikh Ba nga naan faaw ay coppite am ca de te coppite yam ca bëgg def na ko ci Tribune Sport l'observateur naan man ak lu mën a am benn promoteur immobilier fii ci Yendey moo jàpp doomam di ko violé bés bu yàlla sàkk ba ñu laajee yaay ja weddiwul ndeke yëgoon na la xew lépp bàyyi baa ko neexalee ab kër mu noppi ne pat ak lu mën a am mbokk yi ñu ñaan jàmm te ndoog jàmm